ay ca doori ko yéene kay groupe des médias ma dikk ci waxit gu njëkk bu waa coalition Yewwi Askan Wi tribune nee na fàtte xaju fi Ousmane Sonko xi ñoom ñoo fi waxoon de waaw ñoo fi waxoon ni kon cumul de fonction dafay jeex fii ci réewum Sénégal député et maire dama ne loolee dafay jeex ñaari ndombal tànk ci kenn nit dootuñu ko nangooti nag waa coalition Yewwi Askan Wi duñu ko nangu mukk nag yéene kay groupe des médias ne waay maa fekke la police bëgg barki dee mboo Njaay Abbas Fall gannaaw résultat yi moo leen ko doon fàttali gaañi nee na leen ñoo ko digge woon te digge bor la ñàkk ko def war la comme te ñoo ko digge woon nag nañu ko jëfee képp ku bëgg a boole ñaari ndombal tànk bi yeboo nga xam ne firi rek bàcc lay doon xiiru coalition Yewwi Askan Wi dana dal sa kaw waaye France nag daal di xëddeen tous waxi kese la ñu doon bañ démb tey ji ñoom ñoo koy jëfee tribune yéen kaay ne lii la tubaab naan le non respect de la parole donnée wala sax bu la neexee it nga ni la charte de Yewwi Askan bi violée waxeet la de Yewwi kon teel nañu wane seen bopp yéen kaay mi ne la jëte gu njëkk la sa ñoom de bés yéen kaay ni fa ñu la jeekay des na fi xëccoogu tëw a dakk ani kan mooy jiite assemblée nationale sa ñoom lii de la ñu xëccoo nag maa la ko wax ndaje ma ñu woote woon ngir waxtaan seen biir ngir mën a am benn candidat déggoo amu sax yéenekaay bi nee na nag lii mooy échec du huis clos seen potum biir bi ñu doon def de mujjute sedde déedéet ndax nag su dee cadre yi jàppale ni kon Birame Souleye Diop lanu tànn ngir def ko seen candidat waaye nag Barthélémy Dias El Hadji Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam mi seen candidature dañu ko enregistré l'enquête ne lii nag mooy choc des ambitions dégg nag waaw choc des ambitions lii lañu koy wax benn chaise ku nekk kon tekk sa gët ngir jiite assemblée nationale lii de moo yëngal kon waa coalition Yewwi Wàllu yéenekaay bi ne El Hadji Ahmed Aïdara nee na candidat la te dara du ko dindi Cheikh Bara Dolly nee na li mbëtt mi bëgg moom la bari bëgg moom it candidat la Mamadou Lamine Thiam nee na chaise bii de mab chaise kon nag man it candidat la Barthélémy Dias ni su ginee bëggee daxaade bi yee boo yéen ñëpp ngeen xam ne ku yëg daanu kon candidat la nii daal la nu nekkee woon kon sa ndaje ma am Diop andi Ndiaye ping pong ba déggoo amu sa enquête ni kon li leer ba leer moo dinañu xaar ñetti groupe parlementaire si ñoom benn bu waa taxaw wax alliéem beneen ba parti démocratique sénégalais ak ay alliéem waaye ba sa desit waa Pastef ak seeni alliés source ani coow li du groupe parlementaire yi de bu ñu changé débat bi coow li moo di ani kan mooy toog ci siège assemblée nationale ani kan mooy doon candidat waa coalition Yewwi Wàllu lii mooy coow li nanu ko wax te dee El Hadji Ahmed Aïdara nee na leen de bu ñu waxantee dëgg rek man képp may candidat bu conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi xanaa kon lii leer na lii rek doy na mérite Ousmane Sonko ni ko déet nag Ahmed man daal Barth moom laa préféré mooy sama choix source ani Barth ma ngay jàppal tànk de jàppal ne génn na réew mi te tàggoowul kenn xamul fu mu dem yéene kaay bi ne ko Ousmane Sonko est-ce que doo làmb keneen def ko sa candidat ndax Barthélémy Dias mii waxagul benn yoon toogul ak kenn wax ko ni kon man candidat la ngir jiite assemblée nationale nay leer Sud Quotidien ni kon bukki ba okk kon opposition bi jàppaleen ne kon moo xuri waa Benno Bokk Yaakaar de moo tax nag yéenekaay bi nee na siyee boo nag ñu waajal le 12 septembre duel lay doon de duel sans merci si diggante ñaar ñii Le Quotidien yéenekaay ni waaye Yewwi de convoqué waat nañu kon beneenum ndaje kay beneen pootum biir ëllëg lay doon ndax nag xëccoo bi bari na lool de kay xëccoo bi bari na lool sa ñoom ku nekk yaa ngi taxaw ne kon candidat nga lii de nag soo moytuwul mooy tas coalition Yewwi Wàllu critique yéenekaay ni kon candidat yi taxaw na de kay candidat taxaw na ndax waa ji nee na candidat la te waa ji xale la askan wi bëgg nañu ko lool ndax bu ñu gëstoo gis ko saa su ne mu ngi seen i yitte yéenekaay bi nee na waa ji moo fi woote tibb tànk Macky ñu ne déetawaay barki démboo Njaay la fi woote rek séddoo coono yax askan wi critique yéenekaay ne kon tey ji nag lan la woote tekki jot na la woote dëgmal 2024 lii rek tax nag ñu ne candidature Bougane Gueye Dany demande sociale la yéenekaay bi nee na ka nag bu yeboo nga waajal te ndax élection bu jot ñu damm say tànk ba doo dem te local yi nga xam ne mujj nañu la bàyyi nga bokk wane nga sa bopp def nga sa preuve askan wi nag dafa mel ni jox nañu la nopp kon 2024 bii de su yeboo ñu xam ne nanu ko xaar te Bougane Gueye Dany kat nee na askan wi laa doyloo ñoo ma dooleel kon ñoo may gunge 2024 borom tekki jot na nee na candidat laa de te bañu ma si dara nag moom Bougane Gueye Dany xanaa du lii mooy demande sociale l'exclusif ne kon demande sociale bi kay des na fi demande sociale bi moo di procès Adji Sarr Ousmane Sonko waa génération républicaine nee nañu lii la askan wi soxla nañu tëgg bii le procès coow li moo di ani lu tax Ousmane Sonko mii ne nu jàkkaarloo Adji Sarr ndax nag Adji Sarr daf koo plainte wala Sénégal ñaari yoon moo fi am du samay kàddu de waa génération républicaine ñoo samp laaj ba wala bu fekkee nag Adji Sarr du sénégalaise nañu ko wax du samay kàddu waa génération républicaine ñooy laaj ba tey de ñoom daal bii la laaj la ñu samp ci l'exclusif taxaw Touba ba tey ci l'exclusif nee nañu Ousmane Sonko na setal ab deram soog a wax waxi candidature 2024 ndax kat moom njiitu réew benn bëñ la ci gémmañ weex tàll daf koo war kon nag ëllëg su bëggee jiite réew mi na setal ab deram na jàkkaarloo Adji Sarr mi dem la yoo ji ba noppi soog a wax waxi présidentielle 2024 lii la Serigne Mbacké wax ak ay ñoñam ci yéenekaay bi ne du ñoom képp de ndax nag ndawi APR sa Géejawaay nee nañ coow li kay matu ko réewum démocratie la ñu nekk réewum justice réew moo xam ne nii réewum droit la ay élection bi yeboo ñu xam ne du am sa Géejawaay te Ousmane Sonko mi vidéowul dossier ak Adji Sarr xanaa bu bañ a nekk candidat de l'exclusif ni ñii kat Ousmane Sonko yóbbu na ci yéen fit kay mbaatu kon Adji Sarr mooy numéro 2 bu APR bu fekkee moom la nanu ko wax ginde askan wi ndax kat seen numéro 1 bii di président Macky Sall askan wi tontu nañu ko élection yi mujj nii yëpp gis nañ ay résultat am xam na ni ko nekkatul ci xole askan wi te mooy seen numéro 1 te responsable yi nga xam ne ñoo fi nekk ci biir APR wala Benno Bokk Yaakaar ñëpp xam nañ ni aju ñu ngooñ matu
dootuñu lu ñu doon ndax tekkiwuñu tus soxna Adji Sarr mii daal daanaka mooy seen numéro 2 ay dossier la ñu bëgg a yëngal ngir nag gësam guy gii di Ousmane Sonko lépp nag ngir écarter ko ci présidentielle 2024 le temps mooy yéen a kaay ne président Macky Sall tontuwu leen sax faalewu leen de mayu leen nopp benn yoon seeni wax mi ngi mel ni ku tàbbi si noppi ku tëx ndax moom li koy teel jamono ji moo di calcul yu mu nekk andi kan mooy nekk ilimaanu jëwriñ premier ministre bi le temps mooy yéen a kaay nee na lii di xeeñ waaw lii ñuy seen muy diree ku du ñëw biyee boo ñu xam ne Idriss Seck lay niru de Idriss Seck soo moytuwul de moom la ñuy def premier ministre ndax kat dafa mel ni moom la waa Touba parrainé Mbaye Ndiaye moom mission ba ko président Macky Sall dénk du lenn lu dul jéem a jubbaat le frustré ya nga xam ne ñoo nekk sa Parcelles Assainies ay frustré it sa diwaanu Kaolack ndekete yoo Pape Mademba Bitèye mii de njiital Senelec gaañi may ñu ko jàmm de lii la direct news u xëyee tey ji ndax nee na waa ji de ba mu amee ndam ci local yi ba léegi gaay yi may ñu ko jàmm te nag ay jigéen ñaan leem la de ay responsable yu nekk sa Kaolack doon ay bukki wala ay gende sàngoo deru béy ay noonu yu saf soppe waa ji may ñu ko dara bés bu yàlla sakk ñu yëg ko wàcc ko dëkk ko yëy yàbbi di yàqaw deram lépp ngir yàqal ko direct news nee na gaañi moom la ñuy bañ a gis te ñoo bokk seen ak mbuus di APR vox populi ne ànd lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dem a ximbaggam Cheikh Dieng bu parti démocratique sénégalais dem naa ximbaggam de démissionné nañ ci parti bi coow li nag nee na du kenn ku dul Karim Meïssa Wade mii Cheikh Dieng nee na su ma demee ba bind sama lettre de démission dafa fekk xajootuma Karim Meïssa Wade ci parti bi lii rekk la nag du leneen li mu doon kay ba mënta tabax gouvernement bu yees bi lii rekk nag la l'évidence yéen a kay di laaj ndax kat dara doxul jëlal yile ministère bu intérieur justice wàllum jënd meex njaay mi di commerce hydraulique emploi ba si enseignement supérieur dama ne yile ministère moom comme bëñ biy metti ñoo ci gën a yées waaye waa ji daa mel ni ku ñëg de président Macky Sall dafa mel ni ku ñëg wala danoo tayle te yëguñu ko lii la yéene kaay bi sampaw laaj le vrai journal ni kon bu fekkee taylaw ñu it loolu lay niru ndax kat réew mi ngi mel ni yaramuk màgget ku si nekk yaa ngi enu sa boolu jàmbat mu fees del nag 10 gan di wër koo ko yebbal te amuloo ko jàppal njëkk yu cher yi góorgóorlu dëkkee daw dépense kër yi metti lool nag courant beex ndox mi ordonnance waxi noppi ndékki añ reer moom daanaka nag moom dem si yàlla la matale ko ci miim réew mënatul ne góorgóorlu yoo xam ne ni location mu ngi leen ñi bëgg a rey ndax studio ba appartement moom buñ la waxee njëkk yi bul laal soo moytuwul daw ngay def uti foo tëdd dee tabax nag moom dama ne gaañi sax dañ ko waxaalewul tëdduñu sax ba koy génn ndax njëgal ciment fer bu cher soo moytul buñ la waxee njëkkee si kër yu gàtt yee ngay daw tëdd ji ah kay foofee nga xam ne doo fay courant doo fay ndox doo fay location facture du la fa fekk maanaam bàmmeel ya fa ngay daw tëdd ji de ndax yenn dund yi kat dund gu dee gën la laas quotidien heureusement nag sunu sëriñ saa ngi fii ah kay di ñu delloo si dama ne bu du woon lool ñi di wét di xaru dina bari lool de yéene kaay bi nee na xalif bi wax na xalif général kullu murid wax na te soññaat na gaañ yi maa nga ca Touba ja maa nga ca màggal ga maa ngi ca illaa Touba ga laas quotidien al muntaxa borom mbégte mi nee na màggalu ren jii de bëgguñu ko fay dëkk di wut buzz déedéet tiktok yi statut yeex ñoom seen denc leen ko wutum buzz bu la taxee jóg bul dikk fii ci doon Touba fatwa baa ngook tere yaa ngi nii màggalu ren jii nee nañu ku fa dikk na la màggal andi te booy demit jàppal ne rek si màggal nga jógee ku yàq tax a jóg nag bee boo nga toog ma yootu Les Échos xool fu réew mi tollu tey jii yéenekaay bi nee na ambulance yi de ndekete yoo nag yemuñu si yóbbu ñiy damm ci l'accident yi wala ñi ñuy rawatle wala urgence déedéet ndax démb yàmbaa la woon waaye Les Échos def na l'enquête de nee na si am na ambulance yoo xam ne lu ñuy wiic topp si tali bi naan wiiw boo ko ubbi woon yenn ñi ay këriñ la ñuy yóbbu de yenn ñu suukar fraude nee na sa Kédougou am na si koo xam ne moom gaañe la doon yepp junni rek ambulance ba la jël def ko clando wala transport en commun ku bëgg a dikk rek junni ambulance ba la ñuy xaree matt de ba daw dépense libération ni que loolu kaawteef la de loxo dara ñu gémmiñ waaye nag fii réew mi toll doxantul ba sa tubaab jalaaw ak xale bu jigéen bi nga xam ne fukki at ak juróom-ñaar la am kamu tuumaal du kenn ku dul baayam nee na moo ko doon sàkku waaw baay ba 50 ans la am nekkul Sénégal sax de France la dëkk dafay dem di dikk te xale bu jigéen bii soxnas baay bi juru ko kon doomu jiitle la waaye baay bee ko jur nee na baay bi tëddee na ko ñeenti yoon aha kay xale bu jigéen bi ba muy nettali nee na bu baay bi daan dikk fii ci réewum Sénégal ci ay vacances sa tubaab jalaaw la ñu daan dem moom ak ay rakkam yu nga xam ne nii jabaru baay bee leen jur nee na fajar la daan ñëw ci néeg ba nga xam ne fa la dëkkoon 6 heures du matin fa doom ja daan tëdd moom ak benn rakkam bàyyi ba rakka ji di nelaw mu yéeg ci kawam def na ko ñeenti yoon nag nee na sax bu njëkk ba baaraamam la daan jël di foot ci awrab doom ji nee na ba mu demee na bu commencé koo tëddee la xam ne li mënta wéy mu kalaame mbiri ci yoon waaye baay ba weddi na de déedéet baay ba nee na kii daal li muy wax dara mu ci te maamam bu jigéen ci boppam moo nekk ci ginnaawam di ko manipuler di ko digal muy def waaye xale bu jigéen bi nee na preuve police maa fekk la bëgg xale bu jigéen bii de jox na ay enregistrement waa police ay enregistrement yu ko nga xam ne nii da ngay dégg baa nga gis baay bi di ko jéggal ci mboolem jëf ju nga xam ne mu ngi ko fiy def lu ko mooy rek bu ko baalul dana xaru lii la baay bi def waaye baay bi weddina tuuma de nee na li muy wax nii yëpp dara mu ci maam jaa nekk ci ginnaaw di ko manipuler am naam amul jàppale ne fii la réew mi tollu de ba ëllëg dig daje si yéen i kaay jaa ngeen jëf